Ibrahima daan na Zarko bul dóor yow tamit dafa tàng zar ay ya kii moo ma yabroon damay woo di ma saaga rek bii laa li ma def bu ma wut damay woo di ma saaga rek damay sil la wala dem mu may woo di ma saaga mais nit liggéey la sa oto di la ko livré nga koy néewal doole dafa jar nga ci woo nit ki di nga saaga la ilaha illallah nga ne daf laa wax kaay jël sa xaru tabaski non ay 2 mois si ginnaaw la ba ni sa xar tabaski waaw mu jënd xar kaay jël sa xar tabaski ma ñëw li ma sama xar tabaski Modou Baye Fall waaw Baye Fall xam nga ñun ay Baye Fall lañu dëgg la dëgg la léegi moom waaw dama ko naan waaw ngi nii waaw la ilaha illallah mu dem jënd ci xaru tabaski daanal ma Baye Fall waaw mu ne ko Ibrahima ngi nii mu jënd xaru tabaski mu ne wax kii dama daan ma yaa ngi gis mooy li may wax rek Ibrahima waaw maanaam ay jamono ci ginnaaw amul loo xamante ni maanaam mala su mbaay ñun dinañ ko soxla te moom duñu ko jox muy Zarko muy Modou Lo muy Modou Ba muy Yaram ku ci nekk fexe na ba jaayante oto xoola te xamoo fu mu ko jëlee jox la di la jox ngay jënde essence di la jox ngay lekk yooyu image xamoo sax ñaata at la ko def man sax mënu ma ko xam parce que tellement que dafa yàgg kon kii li ñuy def ci moom nii weccit la quoi ak si maanaam teraanga bi ñu séex loolu moom maanaam moom moo ko comme li suñu maam Ablaye Wade waxoon yoruma ay millions mais dama defar ay milliardaire mais moom dafa defar ay milliardaire jëmm ji nii ngay gis jëmm ji xeebu ji tey moo la daan jox oto te yaa ngi nii tey yaa ngi nii sporteur mu ñëw mën ko jëlal caabi loolu jaay sporteur ak Ford Fusion sama xel dem ci loolu waaw te mënu ma ko bañ a wax waaw xam man moom nit ki soo may defal rek defal ma lu baax non kii daa doon loo ma defal dama koy wax moom du fàtte di borom baax la comprendre nga tey Zarko dafa mel ne man garaaf laa yóbboo ci yow xool bu ñëwee sama gàlle sama waa koñ mi saa ba léegi dañ ana Zarko Zarko nga jaar xam nga moom jaaxal da nga ñëw tey di jël xaalis xar fekk ko si terrain bi mu noogatu la ba pare jox la 1 million ne leen demal jënd xar mais moo ko moom nag moo ko moom kon xam nga ñun ñi nga xamante ni ay ancien Rock Énergie lañu dëgg la ñun ñëpp de A à Z nañu jàpp taxawu jëmm ji cër gi mu moom dañ ko gën a jox parce que mérité na mieux quoi gars yi ñuy tudd nii yëpp man la su mbaay ay Aziz Ndiaye ak ay Baye Ndiaye ak ay Père Ba ak ay ku mu mën a doon kii moo la gën a pare dëgg la yàlla yow yaay nekk promoteur numéro 1 nañ dem rek yàlla maa ngi koy nuyu comprendre nga mais Zar daal mention spéciale à moom quoi yàlla defal jàmm xam nga lépp lu mu wóotu incha allah yàlla si jot comprendre nga bépp yàlla ko yàlla gën a tegleel ay ndam amiin amiin vraiment c'est une référence quoi koo xam ne yow sa quartier rek moo la non référence la parce que tey bi mu amee soxla da nga ma woo xel ko oto mu déplacé ñëw jël otoom démb 18 heures monté ko moteur bi tey andil ko defal ko entretien bu seet wecc bu gaari Ford Fusion Kia Sportage moo nekk nii. di koy dem yóbbu ko ci André moo koy laal. André jëm moo koy vaccin. moo koy toppee ko A à Z. yóbbu ko kilomètre 0. Real One. Real One. Lavage ñu ngi ñëw. jaajëf Real One léegi.